asalaamaaleykum l'intercoalition ngeen may ma rek parce que tey suñu kàddu honorable député Pape Djibril Fall moom moo yor suñu kàddu tey ngeen may ma rek ma mën ko introduire parce que ñun coalition la ñu woote wuñu fii leneen ginnaaw coalition te ñu bëgg nag askan wi di xàmmee ak mën a ràññee kanam yi ak tur yi parce que ñun ñëpp suñu objectif du législatif kese suñu objectif mooy joxante loxo te tabax Sénégal ci dëgg ci fula ci fayda ak ci jom ak ci yërëm suñu askan lenn rek man lay wax balaa Pape Djibril di yëkkati ay kàddu dama ne man am na lu mu dul nangu parce que lu ma gëm mooy politique dañ koy def ak sincérité wante tamit ci dëgg Dakar yéen lay waxal képp ku yeewu bi Dakar fii xanaa nga doon yéeféer mais sooy jullit yaa xam musulman nga yaa xam catholique nga xam ngeen bu baax lan la alxuraan wax ci nit bu dul wax dëgg la Bible tamit di rejeter nit bu dul wax dëgg au nom de quoi le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, a classifié le mensonge comme un des péchés les plus dangereux qui peut être commis par un homme. Au nom de quoi tey lu alxuraan di dàq Bible bi bañ ko nangu au nom de quoi suñu société ñu naroon nangu tey ay fen parce que wax ji duñ ko day parce que dafi am benn waaye dafa fen ba fenal boppam lii kenn mësu ko gis Sénégal nit sax amaana mën nga bañ a wax dëgg mais xalaat leen nit bu fen ba fenal boppam taxaw dem Dakar Arena jël fa micro ne lépp lu mu doon def ay tappale la woon dama ne 83 Sénégalais dee nañu ci ay fenam ak ay tappaleem kooku nag yéen askanu Dakar aw ma ci xel ñaar am ngeen fulla am ngeen fayda dama ne le 17 novembre 2024 incha allah ñeef leen na saf-saf. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Dakar salaamaaleykum biscuiterie yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax kenn ku ci nekk ci turam ak santam di si jiital nag kilifa yi nga xamante ni ñooñu dalal tey ci biscuiterie yaatalal ñu yoon bi ba ñu mën a dugg si jàmm ak salaam muy le maire Djibril Wade ñu bëgg ngeen tàcc ko bu baax. di ci teg ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi nga xam ñoom ñooy la caution morale de la coalition Sàmm Sa Kàddu muy Serigne Moustapha Sy Moustarchidine wal Moustarchidaat c'est quoi? gërëm Serigne Moustapha Sy bu baax Serigne Moustapha a été de tous les combats démocratiques kon Serigne Moustapha duma ci taxaw lu yàgg su ko wóoroon ne sàmm sa kàddu nekk ci ay tappale la nekk kon du ñëw bokk sàmm sa kàddu di gërëm bu baax koo xamante ni tamit il a été de tous les combats démocratiques ba mu nekkee ndawam ba tey dafa jël dundam yëpp jagleel ko askanu Sénégal jagleel ko waa Dakar ñu daal di koy jël teg ko injustice bu nekk tey mu continuer di taxawal Sénégal di taxawal Dakar je veux nommer le président Khalifa Ababacar Sall di gërëm ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal di
di gërëm ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndal tey te budul woon dama bëgg bu baax ñu déglu ma comme Sénégal léegi dafa bëri ay manipulateurs wax jafe fi lool dama bëgg ñu déglu ma bu baax ñii ànd tey ci intercoalition bi su dul woon seen bëgg Sénégal su dul woon seen xam état su dul woon seen xam danger bi nga xamante ni mooy gete Sénégal su dul woon xam ñi nga xamante ni haine ak revanche moom moo fees seen xol ba bi ñu ñëwee juróom-ñaari weer yi taluñu liggéey li ñu tal mooy wuññi sutura li ñu tal mooy bëgg a utiliser la justice pour règlement de compte li ñu tal mooy bëgg a utiliser ONAS ak ASER pour enrichissement illicite kon ñiy daje tey ci intercoalition bi duñu daje kon loolu mooy justifier lii nga xamante ni tey moo waral kilifa yi ànd Dakar yëpp daal ne sàmm sa kàddu la ñuy voteel muy intercoalition takk wàllu ak jàmm ak njëriñ ànd ak sàmm sa kàddu pour dimbali Sénégal kon loolu mooy justifier l'intercoalition encore une fois li ma leen di wax dama bëgg mu nekk yóbbal boo xamante ni nañu ko jàpp ñun ñëpp li justifier intercoalition takk wàllu ak jàmm ak njëriñ suñu wóoroon ne du pour défendre intérêt général suñu wóoroon ne dañu fiy ñëw pour leneen lu dul dimbali Sénégal kon intercoalition bi duñu ko mës a acté dañu ko acté parce que dañu xam ne moom mooy dimbali Sénégal c'est pour le bien des Dakarois c'est pour le bien du Sénégal c'est pour le bien de la jeunesse sénégalaise loolu mooy justifier la pertinence de l'intercoalition beneen bi nag ma bëgg waa Dakar comme tey Dakar la ñuy tijjee bu doon Caajaay la ñuy tijjee tamit la même chose lay def mais comme tey Dakar la ñuy tijjee ma bëgg ñu xam ne le choix de la tête de liste de Dakar est un choix réfléchi, est un choix mûri, est un choix pertinent et on ne pouvait pas mieux faire pour Dakar. Je veux nommer Pape Babacar Mbengue. te tey soo jëlee ñi nekk la liste de Dakar moo tax Dakar bu leen juum mukk Dakar bu leen juum ñi ñu tànn pour Dakar muy Pape Babacar Mbengue nekk un maire irréprochable et exceptionnel muy Ndeye Gueye Top nga xamante ni foo ko takk ci ay valeur bokk weesu na ko muy sunu jigéen Ndeye Ngouda Diène nekkoon une brillante parlementaire muy Joseph Sarr docteur Joseph Sarr nekk kilifa bu mag ci parti démocratique sénégalais muy monsieur le maire Cheikh Ahmadou Bamba Fall de la Médina ak kilifa yi nga xamante ni yëpp ñoom la ñu bokk rawatina ki nga xamante ni moom mooy le grand maire de Dakar muy Jean-Baptiste Diouf kon ñi ñu tànn pour Dakar ce sont des Dakarois yoo xamante ni kenn du wër fan la ñu dëkk kenn du nattable njëriñ bi ñu amal Dakar kon Dakar bu mu juum la liste sàmm sa kàddu au-delà des militants des entités qui composent la coalition au-delà des militants qui composent l'intercoalition les Dakarois et les Dakaroises qui ne s'identifient pas aux partis politiques doivent faire le bon choix qui est le choix de la raison qui est le choix le plus pertinent muy sàmm sa kàddu pour Dakar beneen bi nga xamante ni foofu lay ñëw ma ne woon damay bàyyi ba cité lii ba pare doog koo lim il faut corriger les erreurs monumentales du régime de Ousmane Sonko et de Bassirou Diomaye Faye bokk na ci erreur yi gën a mag bi ñu def mu ngeen may ma tuuti bokk na ci erreur yi ñu gën a def ñoom recruter wuñ secteur privé baa ngi tëdd ci suuf tey jii ñoom rek ñooy recruter ci réew mi ñoom rek ñooy xëy recruter 42 chargés de mission yéen ñëpp xam ngeen ne la vocation d'un État c'est pas de créer, c'est pas de recruter. La vocation d'un État, c'est de créer les mécanismes pour permettre à un secteur privé viable de pouvoir embaucher et de résorber le gap du chômage.
léegi ñoom non seulement recruter wuñ waaye Bougane Gueye Dany bi recruter dañu koo tëj ne ko ràpp ci kaso bi tey pour ne ko doo fi recruter kon dama bëgg a dégg libérer Bougane Gueye Dany, libérer Bougane Gueye Dany, libérer Bougane Gueye Dany, libérer Bougane Gueye Dany, libérer Bougane, libérer Bougane, libérer Bougane, libérer Bougane. te maa ngi leen koy wax keroog ci Tamba ak Bakel sénégalais yi am ngor ak jom yépp am nañu gàcce keroog koo xamante ni da ngaa jóg dem pour dimbali ay nit yu nekk ci ay jafe-jafe ñu jël la duma la tëj la ci kaso bi yow dimbalee too nga ne bu kenn dimbali loolu mooy bu njëkk bi ñu demee Tambacounda te ñoo ngi jëm 30 Tambacounda le 30 inchallah ñoo ngi fay jox rendez-vous sénégalais yépp épris de paix et de justice pour exiger la libération immédiate et sans condition de Bougane Gueye Dany pour mu continuer ak ñun le combat victorieux au soir du 17 novembre 2024 di exiger aussi la libération xam nga commissaire Cheikhna Keita suñu ko libéré tey ñoom am nañ ci gàcce gu rëy ndax tëjuñu ko parce que li muy wax du dëgg dañ ne ko dañ lay tëj parce que dañoo bëgg nga wax ñu ki la wax lii moo tax ñu téye ko Ahmed Ndoye mi leen sonaloon Ahmed Ndoye ngi ni ñu ràpp ci kaso bi tey nous demandons la libération sans condition de Ahmed Ndoye nous demandons la libération de tous les détenus politiques du Sénégal mais nous demandons aussi la libération de la jeunesse sénégalaise tout court manipuler nañ te loolu dama bëgg ñëpp dégg ko cette coalition aujourd'hui incarne l'espoir de la jeunesse cette coalition moom moo jóg pour dekkalaat yaakaaru ndaw ñi waaye dalal xelu mag ñi kon bu kenn ni ko Barth di waxe la tête de liste bu kenn fooy xelu kenn kon encore une fois chômage baa ngi rey nit ñi dinañ ci dellu siwaat ci biir campagne bi logement social kenn mënu ko am dinañ ci dellu siwaat ci biir campagne bi émigration clandestine baa ngi rey nit ñi dinañ ci dellu siwaat ci biir campagne bi leneen li mooy les libertés individuelles et politiques dinañ ci dellu siwaat ci biir campagne bi ak tey jii ni ñu nërmeele li nga xamante ni moom mooy kaddu amatul tekkeetul dara ci réew mi tey ndax ñi nga xam ñoom ñoo jiite réew mi depuis juróom-ñaari weer beneen bi mooy l'opposition sénégalaise doit gagner le 17 novembre pour permettre au Sénégal d'avoir enfin un président de la République bu mën a toog ci fauteuilam bi keroog Diomaye li mu wax bi mu génnee mooy au secours le peuple permettez-moi de s'asseoir sur le fauteuil lii rek la wax dimbali leen ma toog ci fauteuil bi parce que dama catu comme dafa catu te que bu catoo crise institutionnelle la fiy jur la meilleure manière de rendre service aujourd'hui à Bassirou Diomaye Faye c'est de gagner les élections et d'imposer la cohabitation pour corriger li nga xamante ni moom mooy le pays damay jeexale nag ak ki nga xamante ni avant may jeexal ma bëgg ngeen defal standing ovation les autres grands leaders de la coalition Sàmm Sa Kàddu muy le président Thierno Bocoum de Agir qui abat un travail remarquable dama bëgg tamit ngeen tàccu une grande dame de valeur une championne du secteur privé national une championne du secteur privé national kon Anta Babacar Ngom dama bëgg may leen ma jigéenu Sénégal am ngeen raison ay raison voteel Sàmm Sa Kàddu Ngoone Diop bi dëkk fii raison la Ngouda Diène raison la Anta Babacar Ngom raison la Ndeye Top Gueye raison la grande lionne de Cambérène raison la tey
bari na ay raisons yu ngeen am pour voter la coalition Sàmm Sa Kàddu. La coalition Sàmm Sa Kàddu am la meilleure tête de liste de ces élections. sama mbokk intercoalition bi ñu bal ma, mais nous avons la meilleure tête de liste, Barthélémy Toye Dias. dama bëgg ngeen defal ko standing ovation. Cet homme que vous voyez, dama leen di wax dara, ànd nawle lañu ànd nawle lañu ànd. Barthélémy Dias suñu wóoroon ne nekkul ci Sénégal ak luy doxal Sénégal duñu ànd ak moom. su wóoroon, déglu leen ma bu baax, su wóoroon Anta Babacar Ngom ne ko Barthélémy ci ay pexe la ne du ànd ak moom. su ma wóoroon ne ci loolu la nekk du ma ànd ak moom. su wóoroon sëñ Moustapha Sy ne ci loolu la nekk du ànd ak moom. su wóoroon Khalifa Ababacar Sall ne ci loolu la nekk du ànd ak moom. su wóoroon Thierno Bocoum ne ci loolu la nekk du ànd ak moom. su wóoroon Moussa Tine ne ci loolu la nekk du ànd ak moom. kon dama bëgg ñu xam ne cet homme que vous voyez devant vous a tout donné au Sénégal. keroog bi ñu demee Tamba ñi ñu accueillir Tamba ñoo accueillir Barthélémy Toye Dias en 2005 à Tamba ñu koy dugal ci kaso bi. boobu ñi fi nekk nii di cëppi ña nga ca la leen neexoon, toppatoo wuñ Sénégal, lijjanti wuñ Sénégal. booba ña ngay lijjanti ay attribution syndicale pour ñu jox leen suufu Sénégal pour ñu dëkk ci. kon kii Sénégal dafa war a xam ne tànn biñ ko tànn ak kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak secteur privé bi ak baykat yi ak nappkat yi ak marchand ambulant yi ak artisan yi ak jigéen ñi, maa ngi leen di yëkkati sama loxo di leen xamal ne leen wóolu nañu Barthélémy Dias, kon wóolu leen ko. et que tout le Sénégal puisse accorder une importance particulière à ce choix qui a été fait par des hommes de raison et de valeur. kon jeunesse su Sénégal, jigéenu Sénégal, magu Sénégal, ndawu Sénégal, ne ratons pas le rendez-vous du 17 novembre. Ne ratons pas le rendez-vous du 17 novembre. Sénégal juum nañu ci 24 mars. amoon nañu yaakaar ci ñii nga xamante ni télé nañu, ay tooñkat lañ, ay tappalekat lañ, ay warkat lañ, amuñu kaddu, xamuñu lu ñu réere biig, xamuñu état, xamuñu dara. Serigne Ngundu ak Korom Maak sénégalais yi nee nañ basta, sénégalais yi nee nañ doy na, sénégalais yi nee nañu dañoo bëgg la cohabitation au soir du 17 novembre 2014. kon 2024 du 17 novembre 2024 kon gis naa tey ni sénégalais yi accueillir le cortège un peu partout au Sénégal. Le cortège ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a nax réew mi. Le cortège des gens qui ont simulé ba ay nit dee ci. Le cortège des gens qui n'ont fait que tromper le peuple. kon les Sénégalais nañu xaar la coalition et l'intercoalition partout au Sénégal réservé